xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD. pôlu avocat wu Farba Ngom yi ginnaaw bañ fësalee ay xibaar jëmal ko seen client bii di Farba Ngom ci benn mbir bu daal di jaar ci diggante moom ak maître Ciré Clédor Ly, avocat mi daal di nañuy fësal akub communiqué daal di andi ay démenti maanaam akub weddi ci mbir moomee. si li ni mel ci communiqué bi nga xam ne moom la pôlu avocat wu Farba Ngom yi daal di fësal ñoo ngi xamal sénégalais yi que ne ci semaine bi ñu génn ci réseaux sociaux yi daa am ñuy biral akub xibaar di wax que ne kii di Farba Ngom ginnaaw bañ ko tegee woon loxo dafa proposé lu tolloog 100 millions de francs CFA kii di maître Ciré Clédor Ly ngir kookee daal di bokk ci pôle avocat mi daal di koy gën a mën a défendre ndax kookee di maître Ciré Clédor Ly ci pôlu avocat wu Ousmane Sonko yi la bokkoon te loolee atu lay doon ci jëmm kookee di Farba Ngom. waaye nag pôlu avocat wu Farba Ngom yi daal dinañuy xamal sénégalais yi que ne xibaar boobee ñuy fësal jëmale ko seen jëmm client bii di Farba Ngom du xibaar bu wër tey du xibaar bu wër suba ndax ñoom ne kii di Farba Ngom musta jéem a jege benn yoon kii di maître Ciré Clédor Ly ngir kookee daal di koy défendre ci coow li nga xam ne moom moo sabab ñu daal di koy teg loxo ci réewu Sénégal. ci fàttali rek kookee di Farba Ngom ñoo ngi ko teg loxo depuis le 27 février 2025 di ko toppee escroquerie portant sur des fonds publics waaye tamit di ko toppee blanchissement capitaux buñ xayma ci 31 milliards de francs CFA. donc kookee di Farba Ngom à travers avocat mi daal dinay xamal sénégalais yi que ne amut lenn lu mës a daal di seq moom ak Ciré Clédor Ly waaye tamit mësu koo jéem a jege daal di koy proposer lu tolloog 100 millions de francs CFA ngir mu daal di koy défendre ci coow li nga xam ne moom moo sabab ñu daal di koy tëj ci kaso bi. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.